war a siif de sëñ Tuuba laa wax. jërëjëf dama bëgg ñu ñëw ci li wuutale Sëriñ Tuuba ak nit ñi. maa ngi ñëw ci caabi joojee nga xam ni Sëriñ Tuuba ko yëkkati ubbi buntu ba suñu borom may ko li nekk ci biir lépp tax ñi ko topp ñëpp topp ko ndax kenn ku ne li nga xemmee moon mooy la nekk ca biir magasin boobu te Sëñ Tuuba rek la ko yàlla jagleer. moo tax danaay wax ni mboolem seex si toppoon Sëñ Tuuba kenn ku ci nekk bi ngay topp Sëñ Tuuba mënoo woon a ñàkk Sëñ Tuuba te Sëñ Tuuba mënoon na laa ñàkk. léegi-léeg nga dégg ñun la diw nee na bu dul woon ak man di moom waaye gis nga bu doon ak Sëñ Tuuba di man gis nga bu dul woon ak Sëñ Tuuba keneen ku mën a doon du baax. yërmaande jim nu ëmbal tawfeex jim nu ëmbal sutura jim nuy defal ku dul Sëñ Tuuba mari woo ko ni ko Sëriñ Tuuba ma ne koo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir. Xaadim Rasuul nee na danaa la wax mbubb yoo xam ne ku dul Sëñ Tuuba soloo ko ci yàlla du waliyu nag du xutbu du xawsu du ku mas a moom jamono mbubb yi ma lay wax mel lum Sëñ Tuuba moo ko mas a génn ci armoire sunu borom sol ko mu jot ko na ngeen ma teewloo. sëñ bi nee na sunu borom damaa ubbil magasin damaa ubbil appartement boppam bi ñu bokk ci dëkk. jaawaranil muxtadirul maliku bi ma ulinat lii bihil mulooku nee na dëkkaale na ma ak yàlla sunu borom tabaaraka wa taala daan ne jaawaranil jamilu xaama jëm sasin ila jinaanihi bi xayri madasi. Cheikh Amadou Bamba nee na sunu borom mujj ma bàyyi ma ci biir appartement bi may bëngeer mel li am kuy moo dugal ci gétt te yeewoo ko kooku fu ko neex for ngooñ fu ko neex for kadd te kuy mu fi dugg tam ëpp la doole bu ko neexee mbëkk la. Sëñ Tuubaa kum neex mu génne la ci nguurug yàlla gi te dootu ci dugg. yaa malikal mulki li wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakuti daxla yàllaahu wasaxta lii tawsiatan yaxbituni fiha siwaaya li anartaatani. Sëñ Tuubaa nee na ba yàgg suñu borom ne ma Ahmadou gis nga armoire bee saa yére ci nekk demal bu la ci natt boo ci natt mu jot la jëlal ma may la. yàlla mosu koo wax kenn sëñ bi nee na ma làmbu daj meen mbubb mooy man laa yusalu xamaa yafalu wa hum yusaluuna loolu ku dut yàlla ëpp na la mooy koo xam ne buy def du laaj kenn bu noppee di rendre compte kenn te ñoom ñëpp moom la ñu rendre compte. sëñ Tuubaa nee na ma teg mbubb moomu yàlla ne ma déedéet Ahmadou nattal ba xam sëñ bi nee na ma natt mu yem ci man képp jàpp ma loolu suñu borom ne ma fabal ma may la mu ne akamtani ikrama man laa yusalu an fihlihi bi nihma rabbi maw ilu. nee na may bëgg a dem yàlla ne ma Ahmadou déedéet yére yi des na lambaatal. sëñ Tuubaa nee na ma lambu daj meneen mbubbu mu yow maa kaana allaahu li yuxjisahu min shay'in fi samawati wala fi l ardi innahu kaana haliman qadiran sëñ bi nee na ma teg ko fa yàlla ne ma Ahmadou nattal ma natt mu yem ci man képp jàpp ma lool seen ma siir mel ni maa ko taxoon a jóg mu ne ma jëlal ma may la. sëñ Tuubaa ne akramtani ikrama man laa yuxjisu an mumkinin maa ida yéen a jësoo. nee na may bëgg a dem sun borom ne ma Ahmadou yére yi des na lambaatal. sëñ bi nee na ma làmb daj mbubu maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin mooy la nekk fi yéen day jeex yéen itam da ngeen di jeex yàlla moo dul jeexal moo dul jeex. sëñ bi nee na ma bëgg a teg mbubu moom yàlla ne ma Ahmadou nattal ma natt mu yem ci man képp jàpp ma loolu mu ne ma jëlal ma may la. sëñ Tuubaa ne yi jawdu lii jawaadu maa laa yanfadu waaye wa kullu maxluuqin si waaye yanfadu. Xaadimu Rasuul nee na yàlla jox na ma lu dul jeex mindeef mu dul man da ngay jeex da ngay jeexal. sëñ bi nee na ma bëgg a dem yàlla ne ma Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma yére yi des na lambaatal. mu garaaw laa lay bëgg a wax yonent bi soloon na ko te mooy xayru xalqillaahi sëñ Tuubaa nee na wa huwa alkarimu lasi li ajlihi xuliqat xalaa'iqullaahi kal amlaaki wal basari wa kas samaawaati wal ardina qaatibatan. dama wax ni Xaadimu Rasuul nee na yonent bi lu yàlla bind moo tax mu bind la dama lay wax ni mbub mi natt na ko. muy mbubb wa maa tasaauna illa an yasha allahu inna allaha kaana aliman hakiman gaañe dañoo dikk fekk ko mu toog ñu ne ko mbirum asaabul kahfi lañ la doon laaj yonent bi ne leen bu subaa ngeen ñëw ma tontu leen fàttee wax insha allah te it yàlla moo ko digoon ne ko wala yatuunaka bi masalin illa jihnaaka bil haqqi wa ahsana tafsiran demal rek yow luñ la laaj maa lay wax firi mi gaa yi dikk ne ko mbirum yéefari yàlla ne ko xul yaa ayyuhal kaafiroona ñu ne ko mbirum mbërëgu jigéen ñi mu ne ko xul huwa asan fa'tasilu nisaa fil ma'iidi
mbirum doj yi mu ne fa xul yansifuhaa rabbi nasfan mbirum ruux mu ne ko xuli ruuhu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan waaye tey waxut incha allah moo tax réponse bi dikkut gaa yi xëy ne ko réponse mu ne ba suba ba yàgg suñu borom yabar jibril ne ko maa waddaaka jibril mooy démentir naan ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bañu la bàyyiwu la waaye nee na mbubbam mii mu tegoon fii nga sol ko dala ëpp bul ko solati wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dalika gadan illa an yasha allahu mu ne ko mu ne ko waaw loolu la yeddee nee na mbubbam mi bul ko solati sëñ bi nee na ma ni mbub mu ëpp yonent bi jërut ma koy natt yàlla ni ma Ahmadou yow leneeni sa borom nga nattal sëñ bi nee na ma natt mu yem ci man képp jàpp ma lool yàlla ne ma jëlal ma may la borom Tuubaa ne si utul la si sa al ilahu wal ilah ya sa uma sita bila durin wala moom lu ko soob na yàlla lu soob yàlla soob na Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul des na meneen te mbirum ashabul kahfi ba tey lu leer ñëwut sa yaquluuna salaasatun rabihuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lam bi hiddatihim maa yaxlamuhum illa xalil ñii nee nañ asaabu kahfi ñett laa xaj ba muy ñeent ñii naan ñeent ak xaj ba muy juróom ñii naan juróom ak xaj ba muy juróom benn ba jaag ñu ne seenub lim ñu néew a ko xam Ibnu Kasir nee na man ci ñooñu laa bokk waaye xam nga ku ko xam Xaadim Rasul boo demee ci wasilatu ruboox sëñ Tuubaa waxul ab lim ñu naan benn la ak ñaar la ay tur seen tur ya la indi benn yoon seen tur ya toog na ñu dikk laaj ko mbiru asaabul kahfi mu ne gees ne laaj leen ko daam Abdourahman Lo moom ci waa asaabul kahfi la bokkoon te taalib bi sëñ Tuubaa la mi ngi ci wet ji sëñ Tuubaa leneen ni boromam la waaye meneen bu ba ngi nii ma lay bëgg a wax sëñ bi nee na ma bëgg a dem ñu ne ma yére yi des na làmbaatal mu garaaw a ngi noonu nag muy kullu man alayhaa faan kum jot doo dee wa yabqaa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram kullu nafsin zaa'iqatul mawti kullu shay'in haalikun illaa wajhahu lahu al-hukmu wa ilayhi turja'uun sëñ bi nee na ma natt ko mu yem ci man képp jàpp ma lool suñu borom ne la man mii aji des maa xam le ni yow Ahmadou Mbacké da nga fiy des doo fi jógee sëñ Tuubaa ne ahyaaniyal baaqi bila imaata wala tanaasuin wala chamaata saidani l baaxi bi anni l baaxi waxaadali mawaahibu subaaxi kafaani l baaxi l mamaata sarmada wa bi baqaa'i yasuru ahmada te it yëgal yaara sëñ Tuubaa nee na yàlla mooy wër mbindeef yi naan leen na ngeen yëg ni kii du fi jóg topp leen ci Ahmadou Mbacké moom du fi jóg yuallimul hayyul lasi laysa yamut bi annani hayyun bihi lastu amut yàlla mooy xamal gaa yi ne man kuy dund laa tudd ma faatu man Xaadim Rasul sëñ Tuubaa bokkut ak ñi nga xam koo jàpp ni waxuma ko mi ngi ci biir ci moom laa tàmbalee waaye dama laa bëgg a xamal ni sëriñ Tuubaa moomu la sëñ Bay Jaxate waaye ne ko sëriñ bi nun yaanu rokkas yaanu roofatu yiw yaatee nu xaf yaanu tee xëy daanu yaa gën a baax doo fecci wëllëre doo mbas kenn doo digge war ku dul yow ak mën a yam yow rek a fi baax ku dul yow ak mën a yam day génn def lu rafet dellootu ci bon bonam yow rek a way ci lu baax yaa tax sunuy soppi bég yaatee sunuy noona bég ne ko budul ko nag yow lu bon am sant naa la bu baax doo fekk gàcca te doo seetaanu ay jërëjëf dundal nu dund sa digg ak nun di dund ni baax suñ diggante ak sëñ Tuubaa bu dundee rek lépp baax waaye sëñ Tuubaa moom xam nga ku ci ëppale nga xam ni moom moo ëpp cër ci sëñ Tuubaa li sëñ Tuubaa doon séddale moo ci ëppale mooy El Hadj Falilou Mbacké man maa la ko wax te waxuma la lu may làmbot bokkoon na ci moo ji saatam waaju ñàkk ju ñëw Cheikh Fallou may ko mu oomal fa yàlla lu yàlla def loo ko bañ asal loole dafay xam te mooy ki def Cheikh Fallou mi gën ñépp yàlla soorala amini ma waaw foo xalamina binum Sëñ Fallu bokkoon na ci moo ji saatam waaju dof junu yeew Cheikh Fallou faj ko mu wér bay ba ku yëlaw waaye bokkoon na ci moo ji saatam waaju ñëw bëgg nguur Cheikh Fallou fal ko mu raw maasam ga yëlaw
ku weddi lii laaj Senghor Falloo ko fal ba ca kaw Senghor ni seng ca kaw cey Seex Fallu yàllaw bu leen ko piis bu leen xappal la Fallu waxoon xool leen ko maa ko fi teg day yokku yàllaw lamini ma lamina ji waxare fawqa lamina mbindum Cheikh Bamba Yàlla gis nga dama lay wax lu leer xam ngeen fu ko sëñ Tuubaa jëlee Xaadimu Rasuul nee na damay doxantu ci pays suñ borom bi lu ma gis ne yàlla bëgg naa lii mu ne ma jëlal ma may la fenn rek lañ discuter nee damaa gis ak leer ñu teg ko ci njoowaanu wurus guñ xoobee lu ulu ak marjaan malaaka yi di ko joow ma ne yàlla bëgg naa lii suñu borom ne ma kooku mënu ma koo joxe ma ne ko lu tax mu ne ma sama ngëneelul boppa nekkati sëñ Fallu moom cërub yàlla la moom ne joloon boppam sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk suñu borom ne ko mënu ma koo joxe yéen may dégloo sëñ Tuubaa ne ko mënu ma koo ñàkk suñu borom ne ko mënu ma koo joxe suñu borom ne sëñ Tuubaa dinaa la poser juróomi question boo ko trouvé ma jox la ko sëñ bi ne ko lu mu doon mu ne ko kii boo la ko joxee noo koy tuddee mu ne ko Muhammad laa koy tuddee sëñ Tuubaa loolu la tontu yàlla mu ne ko waaw moom ci wan weer lay feeñ mu ne ko rajab weeru yàlla kasu sahrillaahi rajab la sëriñ Tuubaa wax mu ne ko way juróom bu jigéen foo koy tànne mu ne ko sërif xaqan ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Awa Buso ci la sërif yam mu ne ko ban bis lay feeñ mu ne ko sayyidul ayaami aljumaa ajjuma moo gën ci bis yi sëñ Tuubaa nee na yàlla may na ma bisub ajjuma malakanil maaliku yawmal jumaa moo tax xëyal suba teel bul sax liggéeyi sangu ba set sol sa yére weex tal laal parfum dem ca jàkka ji naan da ngay julli ji di gëmoo sëñ Tuubaa surne am baa ngay liggéey kenn du la fay ajjuma sëñ Tuubaa ko moom waaye bon balaa imaam yow jiitul ca jàkka ja ne fa di julli rek yaakaar ni da ngay am ajjuma ak yooyu te bëggoo sëñ Tuubaa waxuma jébbulu de jébbulu leneen la bëgg sëñ Tuubaa laa wax jaamu yàlla gu ne bëgg sëñ Tuubaa ab sart la ca looy defal yàlla te bëggoo sëñ Tuubaa yàlla bëggut laa wax ajjuma la sëñ Fallu feeñ jamono keroog bi muy feeñ jamono sëñ Tuubaa wax na ni sun borom dafa wax kuréelug yàlla gi muy jundullaahi ne leen bu kenn des yéen ñëpp gunge leen leer gi nga xam ni moom mooy ki nga xam ni sëñ Tuubaa Mbàkke laa la wax baax na sëñ Tuubaa de moom ku ci wax bay man nga wax ci lu baax ay gaayam yu am pëchef la yoo xam ni boo waxee luñ mën a dégg ñu wutal la mouchoir jox la xaalis boo waxee leen ñu duma la rek murid gi daal foofu la toll fi ne waaw xam nga ni sëñ bii bis bu ci bis buñ ko joxoon ndigalul duma nga xam ni ay jàmbaar am nanu rek sëñ Tuubaa laa la wax waaye ndokk la séeréer ba waxoon rek séeréer bi daa màggal si Tuubaa màggal gi neex première màggalam màggal gi neex lool ana suñu mbokki séeréer yi ngoon jot ñu tànt def nii takk rajo yi mu dikk bëgg a jël rajo bi ñu ne waaw kii di soog a dikk ci Bàmba ji moom xamagul lu xew di laaj mekor lu muy bëgg a wax mu daal di jël rajo bi daal ni fuuf xam nga dañoo ñàkk caaxaan mbooloo mi ne teg mu ne waaye damay laaj ndax Bàmba gi ku bëgg a bokk ñu ne ko waaw mu ne billaahi bokk naa waaw noonu rek la demee sëñ Fallu moo gane jamono kuréelu yàlla gépp gunge ko waykat wane aljuma tey kasu rajab la takku juddul ilaahi dar ko mbër may bàkku nee nañ keroog daam de ni buñ ko nampal feeg jant bi so buñ ko jox toqental inni ya abdullahi moom la isa aljuma tey kasu rajab la takku juddul ilaahi dar ko mbër may bàkku aljuma tey kasu rajab la takku dar ko mbar may bàkku nene keroog tàntali buñ ko nampal feek jant bi soo bus ko jox toqental ini Abdoulaye moom lay saa waxoon di mbir njureel go rona buusa bi gahtay na maaloo na saaku salaalayka lakramul xalaaxu ba bis ba dellu seeñu dal koy ngénte lamp ni liir bi dana toog bay atte gan gi daa gën a jamono tey bis ba del si ñu di ko ngénte
Cheikh Rafal ne bisimilah jàmm gan gii mooy toog bay atte jamono bis ba dellu see ñu daal koy ngénte lampu ne liir bi dana toog bay atte sëriñ bu mag ba moo ko tudde Fadilu mu yor nga neelam doon faridun kaamilu sëriñ bu mag bi moo ko tudde Fadilu mu yor nga neelam doon faridun kaamilu Seex Bamba ju job lu may ni Fadilu ba nopp muy ma doolu mbaa muy jaay laay mënu laa bu kenn weranteg baaxam walaay man xam naa ni moo di yaaram sëñ Tuubaa moo ko tudde Fadil loo tax waykat ba ni Seex Bamba ab junjëm du mooy ne Fadilu ba nopp muy maf doolu mbaa muy jaahilu mënu la am bu kenn weranteg baaxam walaay man xam naa ni moo di yaaram Alaaji Fallu mooy waliyullaahi te mooy imaamul anbiyaa ulaahi Alaaji Fallu waa aras xam nañ ko dawaa diwaan ñoom ñëpp ràññee nañ ko sëñ Moussa Ka ne alaaji mi xutbu samaan la maam la xawsu la suufiyu la doomi daam la alhaaji mi ku wattuwul mu gaañ la moytul meram dogiitu baar ak weñ la pëliyaane yomma mujji baaba mujji wallahi bilngal bindataa doo sajji faj aajo kenn ku ci mel ni moom amut maa la ko wax dafa am benn chrétien dafa dugg ci taxi mi ngi takk croix bi waram taxi di ko xool ba yàgg chrétien bi de daan ne li may lijjanti ji yàlla na lijjantiku ci barke kii joxoñ photo sëñ Fallu bi waa ji xool ko mu ne ko mbaadu croix bee tax nga di ma xool mu ne ko waaw mu ne ko man du ma jullit waaye kii mooy sëriñu ko jaaxle waaw ku ne mën naa doon sa sëriñ nag moom waaye sama baay nee na daa siyaare barabu sëñ Tuubaa génn fekk mbooloo mi fees dell sëñ Fallu jël baaraam jaaram xaq fëgg ci buntu bi daa waaye borom baraag bi liggéey ba sonn tëdd fii di noppalu ngeen koy sonal rek daane bis ni ki tey bu ko kenn waxati aajo ju ab taalibe am na ma ko wax ma fajal ko mu dellu àndaata ko sëriñam man maa wax ni ba sëñ Fallu waxee ba loolu ba léegi da xam luwut genn aajo ku ko ma sa aajo mu faj ko njàqare lu ma sa dugg ci am noppam suñu borom dina na njàqare googu tawat ju ma sa dugg ci am noppam suñu borom saafara na ko yàllaa ko rus dafa am koo xamante nii ndoxum sitee ko dal ndoxum siti mu metti lool ñu yóbbu ko ci sëriñam ab sëriñam ne nañ ko yóbbu ci sëñ bu mag bi sëriñam boobee bu daan wax sëñ bu mag bi sëñ Fallu daan wax ñu fekk ko ndindi keroog biñ ko yóbbu daanaka dañoo jël ay morsa laxas ko ci yaram bi ngir ndoxum siti soo xamante ni dem na ba yaram bi commencé di mel ni luy coqati ko di dagg keroog bi ñu fekkee sëñ Fallu ndindi ne ko dañoo andi ku tawat su ñu ne anamu ñu ne ko ñu ngi ci oto mu leen na wàcc ñu ne ko Mbàkke moom kay daanaka mënee su ko wàcc mu ne déedéet waaye ni ngeen defoon ba yéegal ko rek ñu leewu ko andi ko teg ko ci kanam sëñ Fallu biñ laqartee sagar yi yaram baa ngi xeb-xeb yi suñ Fallu bisimilah jàmm ana lii mu doon waa ji saalit ne ko Mbàkke man li ma dal xaw ma lu mu doon sëñ Fallu ne ko waay yeewaay kii nee na xamula bàyyi yaramu jàmbur mi ñi ko fi andi xamula man mii ko andil xamula génne yaramu jàmbur keroog bi muy génn kër sëñ Fallu génne wàlli wut ab léegi yàllaa ko mayee dikk nañ wax ko nit ku feebar sëñ Fallu ne waa ji fekk waa ji feebar na bañ tëral boo masaana feebar bu njëkk ba ñàkk ci yaakaar dañ lay wéer ci ak garab ñu wéer ko ci ak garab di xaar mu faatu yónnee ci sëñ Fallu waa ji wax sëñ Fallu feebar sëñ Fallu wax ko dara dañ ko waa baax na dégg naa ko mu génn di xultu waaye sëñ Fallu xam nga naagam gi ñuy wax ku feebar ñu wax la joxoo ma ñaan joxoo ma dara ndekete fañ bàyyi woon waaje ca garab ga seen na am picc dikk mel ni lu xar gémmiñu waa ji am lu mu ci dugal waa ji tisit na jërëjëf sëñ Fallu nekkate boobu sëñ Fallu yëg na ne bu ko joxoon ñaan gi balaa yegg mu dee moo tax mu yónni ko picc mi moo ko gën a gaaw ndax li yàlla bind lépp ko déggal nag moom li ko sëñ Tuubaa daan liggéeyloo li ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo tax mu andi ko mooy murit buñ dugal ci biir bàmmeel sëñ Fallu lay nangu moo tax gis nga baye ba ñu négocier ko moom fii de bu gàntoo rek sëñ Tuubaa gàntu maa la ko wax nag daa am koo xam ne dañ koo jox ñaari xar di ko joxloo sëñ Fallu benn bi di ko joxloo sëñ keneen beneen ba ci des mu yóbbu xarum kooko téye xarum sëñ Fallu ñëw di siyaare sëñ Tuubaa bi mu gisee sëñ Fallu di ñëw di siyaare sëñ Tuubaa mu gaaw njëkkanteeg moom dem ci sëñ bi delewatal sëñ Tuubaa ni tël dajeeg moom ne ko fexe leen a jubóog Mouhamadou Fadal yow ma xëy am du ma dimbali kenn moom laa leen di booleel loolu tax waykat wa ni ku sopp sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu hoo ku noonu sëñ Fallu booy dee naari yàlla yawmal qiyaamati yawmal qiyaamati yawmal xasri un ca demee Seex Bamba jiital ko moo nuy ramu yàlla
ku sopp Seex Fallu boy dee tabbi jannata ku noonu sëñ Fallu boy dee naari yàllaaw. kon nag Serigne Saliou waa xam naa loolee sëñ Moussa Ka waxoon rek laay daaneele. dafa am benn waay boo xam day siyaare ji ab sëriñam sëñ Blaat daa feesaani woon feesaani bi mu feesaane am ndawal boobu nag ndawal yombut kaay sëñ Tuubaa àjjana loonu war loon nun murid yi àjjana nga xam man nga fay nekk nag muy mettee ka neex ba kii dem àjjana waaye di nga dem àjjana moom loolu murid yëpp xam nañ ko daanaka jërut sax nekk fi dina bëgg yooyu naan gaa yi duñ def léegi duñ def laa yooyu moom utul problème léegi déet moom sawaraa ngi ne àjjana kuy dem sawara yow demal rek te bàyyi nu sunu àjjana yi ji sëñ Tuubaa fàggul na yéen itam dama ni ñaari kër la yow kay demal fee ñun sëñ Tuubaa fee la ñu yóbbu ñu dem bu nu yóbbaalee waa ji daa feesaani dëpp am ak ndawal yombutoon sëñ Fallu nee na sëñ Tuubaa moo leen warlool àjjana waaye man Mouhamadou Fadal maa ci boole addina ju neex moo defal murit yi jàmm jeeg yu neex yi moo waral murit yi mel ni ñu xawaare pisu ser yi ni sol mbakke yaa nu koy jàll koo ca gis la muy sol lépp day bëloore néegi ñax yi dem nañ taax yu for yi ñëw nañ léegi sax dañuy njoñ ay ganaar di reere man de dama déggut kenn na sar xoole rek xanaa jigéen dañ fee nekkut jar na ko nag yéen itam tem ngeen génn nag naan sëñ bi ba muy waxtaan fee moo wax na jigéen ñi sar xoole waxuma ko naar gànnaar bi ñuy wax asan moo woy sëñ Tuubaa ne wakun mutriban bi ruqsi wa zuqni saarixan la daa zikris mi wa am daa ñuy tux ni bu ñuy tàgg sëñ Tuubaa mbaa ñu koy waxtaane na ngeen feeñal seen mbégte ci dukkat ak sar xoole ak fi tasu bu ngeen ko defee am li ngeen bëgg kay bi mu feesaanee ba dëpp fekk sëñ Tuubaa pencum njaareem muy jiite timis waa ji takk ndawal gi fii ndawal yombut da koo takk ni ñuy def ak ndomba la ko def takk ko ci ndigg li julliwaale ko ndawal daa yomboon waaye li garaaw mooy waa ji daa dem di togg ndawal gi mënta ñor mu di ko togg mënta ñor mu di ko togg mënta ñor mu di ko togg mënta ñor ba fajar di waajo jot mu tiit daw ci ab sëriñam wax ko sëriñ ba nag du murit ne ko dama wut ndawal gii di ko togg mënta ñor fekk daa bàyyi ba guddi mu di ko togg ngir bañ mu xeeñ kenn sëñ ba di boroom xam-xam nag ne ko waaw yow bi nga amee ndawal gi foo jaar mu ne ko kooku ñuy wax sëñ bu mag bi ñett nag moom Sénégal li ñuy mën a werante wuuteeguñ ci moom ba léegi boroom xam-xam yi Sénégal yëpp ci dëppoo mooy sëñ bu mag bi ak Xaadim Rasuul ak ki demoon géej boo ne ki demoon géej xel yi du dem ci mool yi nappi woon géej kay jën biig ci lañ añ tey jii am na ñoo xam ci jën yooyu ci lañ añ tey waaye seen xel demut ci ñoom boo nee sëñ bu mag bi ñu juddu woon 1815 ak 13 ñoo sa xel du dem ci kenn sëñ Tuubaa dong lay dem boo nee Xaadim Rasuul ñoom Omar ak Ousmane ak Aliou lañ daj waaye kenn moomu ci woowu tur sëñ Tuubaa lañ ko léegi moom ñëpp ci dëppoo waaw màggal gi waxaaliwu ma fi ne boo demoon ba Mali nga bindub leetar bind ci sëñ bu mag bi lañ koy jox bu dikkee Sénégal gi ñëpp la ñuy tegg dem jox ko sëñ Muntaxa nekk fa kii moom sama am la moom mu ne ko sëñ bu mag bi de romb naa ko muy jiite tamit sama ànd ca julli ga mu ne ko waaw kooku bu kàbbaree ku ko féete ginnaaw doo dem sawara moo tax ngay togg ndawal gi mënta ñor taalibe ni sëñ bi nga ni mu ne ko dama ne bu kàbbaree lu ko féete ginnaaw du lakk mu ne ko noonu la demee mu ne ko waaw mu ne ko man bàyyi naa ci yow bis ni ko tey man damay ne bokki ci kooku foofu laa dem bokk yow moom bàyyi naa la foofu laa bëgg a bokk am na genn kilifa sax bi yoonu murid di tàmbali di riir kuy waxtaan ak mbooloon naa leen na ngeen moytu ceeli yi këf leen benn taalibeem ne ko waaw sëñ bi ñuy ceeli yi mu ne ko yoonu murit wii di kii mu ne waaw yow kon yow sëñ bi ban dalee toog fi yow ba léegi nun weesoogu ne ay cooj ba ceeli yi di nu këf mu ne ko man bàyyi naa de damay dem ci ceeli yi di kafe waaye dootuma doon ab cooj benn ceeli di ma këf man yow banaa la waaw day dara mu bàyyi way juróom dogoog moom keroog bi mu nekkee ci kër sëñ Tuubaa ba ñu woo ko ne ko sa waajur feebal na mu ne dogoo woon naag man de adduna ak alaaxira sëñ Tuubaa ne ko déedéet attaril ko aaya wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaha duli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira sadaqallahu al-azim alxuraan rek lii mooy wax nii fi ne gaa yi nga gis ñetti aaya rek lañ ci mokkal wala ñetti baat di leen bëgg a rey ci mbedd yi sa soxna di ara lu nañu dugg ci alxuraan murid yi mokkal nañ ko dañoo yaru rek
walla rek lii fi ne yii gars yi man yëpp taalibe Sëñ Tuubaa man nag gis naa fii ci borom baylaar yi ñoo xamante nii bis bu Sëñ Tuubaa mu woote woon am fecc buñ duggee fii nga xam ni lépp dëgg la waaw maa la ko wax di gis naa ci ñoo xam bu sëñ bi woote woon football nga xam ni ba tey lépp a leer keroog Sëñ Tuubaa daa yëkkati ñaari ëmb jox ko ne ko yóbbul ñaar yëpp boo àggee tekkil benn bi li fekk jeexut bul tekki bi ci des bi mu demee tekki benn bi fekk ci sangal mu di ko toggal waajur wi di ko toggal la des ca sangal sa ba mu jeexee rek waajur wi lekk ko daal di faatu mu soog a tekki ba ci des nekkati ay càngaay la ci Sëñ Tuubaa def waajal na ko bu yàgg ak i parfum néew ak yooyu mu suul waajur wi daw dellu ci Sëñ Tuubaa ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ko yàlla mu jéggal ko mu ne ko sama buntu kër gi ku fi ronu jox ma sa bopp ñu jéggal sa juróom-ñaari maam loolu Sëñ Tuubaa dong lañ ko mën a amee loolu tax sëñ Moussa Ka ne kii ku ko gis sax ku la gis ku gis ka gis waajo ko gis su ngeen demee ca booba bis mu ràmm leen kenn du torox soo féetewoo di ko bindal day féetewoo di la dundal nga koy bayal di ko bindal mu sàkk ñuy bay di la jox leeram nga tax lay ami gaay tëddoonde woo ko ci sa baay fekkoo ko woon ci say nijaay ku seetlu rus ba ni ta sax yàlla na nu yàlla dimbali ñu sax dàkk ci bëgg Sëñ Tuubaa ak nanga ko liggéeyal bayit yii may bëgg a jàng ci Jazbul Xuloob nag dama bëgg soxna yi ku ci bëgg borom kër te amagoo ko nga fas ko ci ku ci am borom kër te mënoo am tu tànk nga fas ko ci jigéen ñi it bu njëkk moom borom kër rekk lañ leen daan ñaanal waaye léegi bëgg nañ xaalis ngeen fas ko ci góor ñi ci amuti soxna balaa sedd bee gën a jam yàlla ngeen ami soxna baax na ci man li ma leen wax xam naa ko moom dama ci am expérience man fi ne ngeen ami soxna yéen ñi ci am benn te ñime ko te ñime dolli yàlla ngeen dolli waaye nag waxuma dem naan dama demoon ca jàngee xam nga sëñ Cheikh naa lim def taw ko fen di ma may soxna te tagguuma ak yooyu yëpp lañ ci dugg moom kay boo ñimee wutal boo ñimewut nga bàyyi rek ñi bëgg a tukki yàlla nañ tukki ñi bëgg a nekk fii di tedd yàlla nañ maase tedd barkeb Xaadim Rasuul Allah du jël xulubi wala sawil maqamatil hula wa hizbihi wa asimi qad qama khayrul basari wastakhiyar sumare ila zaid تكبر كالبدر واستأنجم يوم استدلني الله يوم استد الخطال يوم رفع الرجال يوم الرضا والوجن وسالك اليوم فالله لزهتضاء إن ورباح جزرتقاء إن وصلاح لكل شخص مسلم يوم به قد غفر ذنوب من قد حضر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام لا خسوى الخير صيحاب في سويد ضير صيحاب وهم عن أسطنق الضاب سورتي فاعهم من تنازع الموتى والكل منهم ساجوعا يقل خا أو يصرح لعبي ما حلق من أحمد جملة البرايا أحمد مده بس القديم أحمد أحمد جملة البرايا أحمد مده بس القديم أحمد إني على مدى ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد ربي الإله والنبي أحمد
وسيلتي له وإني أحمد هذا قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد سيري بي إليك وهو أحمد يا من توجهت له يا سمد يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد جاء إليك أحمد المكي وساد أحمدك العلي لهذا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى حسمة وخير رسول لهذا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول لا عبد الله خادم الرسول دنيا وأخرى عصمة وخير رسول بركة خادم الرسول. waaw dawal YouTube nga bind Khelcom Production nga abonné te bés cloche de notification bi mën a jot bépp vidéo Khelcom Production.